abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata fukki fan ak ñaar ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit dafa bokk ci limi fatt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. ñaanu bés bi: yow yàlla rafetal nga sama bind, yàlla na nga rafetal sama jikko. allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi, allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sutura si dox diggante gëti jinne yi ak awray nit ñi, bu kenn ci yéen di sol ay yéreem mooy mu wax bismillah. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, satru ma bayna ayunil jinni wa awraati bani aadama ida wudia ahaduhum sawbahu an yaqul bismillah, rawahu Tirmidi. waxtu julli suba waxtaan dana tàbbi 5h31, juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn. tisbaar 13h39, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. takusaan 16h39, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yi tegal ñeent fukki simili. gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h46, juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. di soo 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. yaa man abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.